asalaamaaleykum waa Tëngéej ñu waxaat leen ko comme te amoo leen ay nopp ñun ay lébu lañ waxuñu français waxuñu anglais dama ne pour man képp ku dëkk Tëngéej muy samay waajur muy ku mu manti doon nga topp Macky Sall pendant 11 ans ak li mu dëkkee dañu def di ñu toroxal diviser Tëngéej dagg sañuy suuf jox ko ñeneen jël ay ngandi entreprise yóbbu ko ay Kër Massar fu nekk yow nga dëkk Tëngéej mu jël Tëngéej def fi ay chantier yoo xamante ne ñëpp ñoo ngi si teg seen bët mënul pare ñun ñu dëkk Tëngéej votel ka 53% ñaari mandat ñu am fi ay leader yu fi dëkk Macky Sall li dëkki di ñu toroxal di ñu xatal di ñu bloqué chantier du ko fi indi du fi indi dara lu baax moo tax ma ne képp ku dëkk Tëngéej ngay sama baay wala sama yaay wala yaay ku mu manti doon nga ànd si convoi Macky Sall wala nga jël